demal rey sa bopp comme Modou Lo mi nga xam ne mooy mag moo mën a rey boppam sax yow mi gën a ko ndaw. ok 16 combat bi ñun duñ ko ci conseil daara xam nañu ko ci wax mooy la Ama Baldé échec la Boy Niang échec la Siteu échec. est-ce que yow di nga ko réussir loolu tontu bi moom la. kese la li ñu koy déglu. ok Djily ñëwal ci voyage su Modou Lo bi même bu ñu amee camp Modou Lo tamit bu ñu leen mënee am une minute rek ñu dugal leen ci émission bu ko defee làmbaloog doog a tëj li nga xamante mooy partie boobu noonu lan nga gisee voyage su Modou Lo. Modou Anta xam nga c'est pas la première fois mbër dem voyager. combat bi des ay 1 mois 15 jours wala 10 jours nga dem voyager. Modou Lo nag la mu dem wuti xam na ni am na lu ko dese woon. bi muy dem xam nañ ni contrat moom moo ko indi. face to face bi mu amoon mook Sa Thiès Djily nga baal ma. mbokk yi maa ngi ak Ibulaay maa ngi tuub nag yaa ngi en direct Gaston Production ma ne nga déplacé wu tuuti dañ laa bett nag parce que yaa ngi en direct Gaston Production lambaloog mi ngi si plateau bi Baye Djily mi ngi si plateau bi Alaaji Makan mi ngi si plateau bi ak Abou Sefa ñu jot benn information que ne Modou Lo dellu na Paris entraîné ji pour waajal Sa Thiès sa réaction lan la ciy doon. di nuyu le grand promoteur mon frère Makan. maa ngi lay ziar bu baax a baax Nambologue ak Baye Djily ah. waaw ñu ngi leen di ziar bu baax ak Abou Sefa. ak Abou Sefa. waaw. ñu ngi leen di ziar bu baax foofu lamb rek a fa toog lamb rek a fa toog quoi Nambologue maa ngi lay ziar bu baax. macha allah. waaw comme ni nga ko waxee Modou Anta Modou dellu na. démb rek bi ñu dogoon noonu ba pare la dellu. macha allah dëgg yàlla ñoo ndogandoo ko heure demam. ñaanal ko tàggatoo moom mu dem quoi. mais comme li nga ko waxee rek Modou xam nga dafa nekkoon ci préparation nekk France demoon na groupe bi. gars yi bàyyi ko fa mu def ko di liggéey après mu ñëw ñibbi si delluwaat mais li ko waral mooy Fra bi doon waajal bis waaw Fra bi doon waajal bis moo taxoon mu ñëw pour gunge frère am rakkam. jàppale ko ci gis bi ba gis bi dellu kii jeex mu wàññeeku quoi. loolu rek moo waraloon ñu sim quoi mais bu dul woon loolu ba léegi nekk Modou mu ngi ci wàccaay bi quoi comme li ñëw. ok mais gars yi voyage bi dafa bett ñu bëree bëri am na ñu ne dafa def signature gis ne Sa Thiès dafa am lu mu ko rawee ci doole lan ngay andi ay leeral ci comme loolu. non loolu moom xam nga loolu moom boo ko benn la rek loolu Modou c'est un professionnel Modou yàgg na ci làmb xam yàgg préparé làmb comme la xam dañuy préparé làmb Modou tey ñëw amaana sax bu doon moom France dañoo daje woon France. am lu ñu préparé amaana kon du ñëw si làmb ji mais yàlla dafa dogal ñoom dañoo juyoo ñoom bi ñuy dem si la France di ñibbisi. waaw tax xam nga tamit xel du mën a nangu ak gis ngeen wax li mu bëree coow yi bu mu bëree moo di dem France toog fa France préparé ba préparé nam jeex moo di ñëw jàppale ko si bis loolu xam nga rek yaa ma gën a xam. macha allah comme Modou te comme Modou tey moom moo yore symbole ak drapeau bi 100% parcelle bi tey France am bis bu toll nii doo ko bëri defaat ji il fallait que moo ñëw jox des derniers réglages rek ko ak France ba bis bi weesu mu dellu quoi loolu rek la demee amul leneen amul polémique amul dara. macha allah préparation bu nekkoon moom la dem continuer rek quoi. macha allah Ibulaay kontaan naa ci yow. waaw ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax. jërëjëf. ayca Djily bu leen neexee ngeen nuyu Macron de. bu leen di xaar fii. bu la neexee. dañu dem nuyu Macron. ñëwaat dem France ak dem États-Unis ci yëpp. lamb la yaa koy tëj de faaw nga toj ko yow yaay tëj wax ji ayca. waaw ko dem France ak dem Amérique ci yëpp. lamb ji arène nationale la. tout court. ayca yeggaleel fi nga nekkoon bu ko defee Alaaji Kebe ñëw parce que lamb la moom faaw mu toj ko ayca Djily. comme ni ko Ibrahima waxee léegi xam nga foofu laa doon wax. mooy dernière am na face to face bi tax Modou Lo ñëw waaye combat franc bi bokk na ci li tax mu ñëw. waaw loolu la parce que bëggul woon dem am benn vide boo xamante ni mu ngi koy sentir ci ginnaaw. waaye bi mu ñëwee moom xam na ne am na lu mu dese foofu. waaw la mu dese nag moom wax na ko Sa Thiès seen face to face bi war ni ko carrément ne combat bi say parax yi ak say rabax. noonu nga fas yéene ñëw bëree si. mais maa ngi lay xaar. loolu nag stratégie la pic la boo xamante ne Modou Lo lancé na ko Sa Thiès ba pare dem di liggéey leneen. lan la manqué ba dem di ko liggéey ji xam na ko moo tax mu dellu ci. waaye en tout cas daal xam naa ne Modou Lo pareegul li tax mu delluwaat daa dem am yenn quelques réglages yoo xamante ne mu ngi koy def mais Sa Thiès tamit aussi ci fi mu nekk nii. non ci mu ngi koy teg ci axe. mu ngi koy teg ci yoon. parce que ku xool Sa Thiès démb. gis ko di nga xam ne boo amee gis-gis di nga xam ne kii combat bi am na lu mu ko jaral man nag ci communication rek laa koy xaw a reprocher tuuti quoi communication bi muy may Modou ëpp na quoi. comme mu ngi koy raay di ko nabbee di koy te Modou du mbër bu ñuy neexal. waay Modou
du mbër mu ñuy neexal. dëgg la de. c'est-à-dire du mbër mooy sédd cër ci ay communication. fi Boy Niang jaar ak moom échec. fi Ama Baldé jaar ak moom échec ñëwal jaar foofu ci communication mais bëre bi da nga koy wor ci bëre bi rek nga ko mën a woree. Modou kenn du ko kii parce que Modou bu nekkee en l'aise ci face to face li mu bëgg nga di ko def jouru làmb ja kersa boobu bu doxee sa diggante ak moom la dalay mettre en respect. macha allah te Modou Lo bët du ko gis xel du ko nat. c'est le roi des arènes. ndeysaan. bëri na tàkkusaan yu nekk ci làmb ku bëreeg Eumeu Sène 2 fois ku bëreeg Lac de Guiers 2 ku bëreeg Gris Bordeaux ku bëreeg Balla Gaye 2 comme tàkkusaan yooyu yëpp boo ko boole cumulé ko bëri ko booy bëreeg Sa Thiès waroo mën a am benn pression. macha allah Sa Thiès nag tegal nañ ko loo xamante ni saa yu duggee bala fàqat ko Yaxya Jóob Yékini bi fi toogoon 11 ans bëriwul bi mu bëreeg magam mag ji daf ko def baatal kon baayam jël na nekk na fi champion d'Afrique xaw ma champion du monde indi na ko dugal ko ci biir kër gi kon kër ga miin na raaya waaye raaya bi ñu doon jël waaw papaam nekk na roi des arènes raaya ba ñu doon jël te nañ ko doon jëlee ak ci kii yor ko nii est-ce que benn la kii nag daa mel ni daa bëgg a ñibbiwaale couronne bi de macha allah waaw macha allah Alaaji Kebe yaakaar naa ne foofu la ñuy tëjee parti boobu Modou Lo dellu na Paris ginnaaw signature am ak Sa Thiès nan ngay jàngate loolu waaw jàngat bi mooy yomb na. jàngat bi yomb na dem na Paris yëngal na. ah dem na Paris dëkk bi. waay waaw bàyyi na ko waa Guédiawaye. waa Guédiawaye nag bu ñu amul xel. mu sànq leen. waaw def nañ interview ma ne la bu ma moomoon Sa Thiès du génn. waaw du génn waaw dama koy denc buy génn bu koy xool di xam lan lay wëri. résultat yaa ngi. wallaay ndeysaan ah wallaay Kebe benn ma waxal gum la ko. mais parcelle dañ koo miin ñun. dara jëy Mouhamed. da ngeen koo miinoon wala da ngeen koo miin parcelle dañ koo miin. ba léegi gis nga ni Pikine miinee Guédiawaye ma nangu ko noonu laa miinee parcelle. ok parcelle su ma sañoon lépp na fa daw dugg. da nga koy nangu lépp laay génnewaat. du neex a dégg nag. waaw du mais jaar si suuf tànk si suuf. bala faa dara génn Guédiawaye lay jaar. parce que làmb moo am yoon boo xamante ne dama ko yàgg xool. du yëpp waa parcelle de. dem nañ Pikine ma taxaw parcelle ne leen Pikine ba mu daj mënuñoo daan waa parcelle si Modou Lo ba ma leen koy wax gëmu leen ko woon de. waa Pikine gëmuñu ko woon de mais parcelle dama ko miin. parcelle bu ma fay bëree ji lawal deuxième laay teg. capital bu ma ko yoree capital teg jeexal. ñun ñaan ñëpp parcelle teg Pikine Guédiawaye teg damay naan ataaya lawal deuxième parce que xam nga la moo ko waral. waaw parcelle dama ko xam. ok lan nga xalaat ne moo benn laa xalaat mooy lenn. ayca làmb Modou yokk ba indil ma poids. parce que bëggul poids. Modou waaw ok Modou ba bëggoon poids fii la koy liggéeyee. Modou Lo si jomam nga koy daan. mais boo ko fekkul si jomam mënoo koo daan. Modou nag nekkul loo xamante ni si biir da ngay ñëw ba làmb ja xam li ngay bëri mais nekkul looy préparé yépp nga yóbbu mais kii buñ ko daanee waa parcelle si boppam ñooy tamante seen bopp. macha allah parce que tey waa parcelle ku leen ne Modou Lo Sa Thiès mën na kaa këpp dañ ko weddi. duñ ko gëm. mais xool leen ñaare roi des arènes ku koy jëli ñaare doo nekk sax favori. tokaar ngay ne xool bi mu koy jëli si Eumeu Sène ñu bëri ñëwuñu. keroog daa doon Eumeu Sène mu wàcc. tey xoolal Balla Gaye bi mu koy jëli contre Yékini ñu bëri gëmuñu ko keroog ñaari yoon laa ko daan. macha allah tey Sa Thiès a koy jëli nag. wëpp. macha allah mi ngi noonu Sa Thiès a koy jëli. waa parcelle ku si añ. na nga reeraale. Guédiawaye it ku si añ na nga reeraale. bañ tase ay arène nationale. te xam ne à tout moment. baax na. boo gisee parcelle. waaw. bi ñuy jàngaani Pikine lañ jàng jee Fass ak yeneen gox yi. ba ñu mokk lañ dem Bersin daara jot ñoo jaar Géejawaay. moo tax xamuñu secret yi. waaw. Baye Pël ma nga sa France xam ne Géejawaay bu baax daan na fay mbër. ñu bëri xam nañ ñu bu baax ñun dañ daan jóge Géejawaay dem Mbappatu Parcelles moom lañ gën a miin. buñ paree ñu nag waa Parcelles ñooy ànd dem Mbappatu Grand Dakar ñooy maye suñ biir ñu nag waa Parcelles. Parcelles bu njëkk amul woon ay écurie tey la am écurie. bari foo woon waaw ñii fa laay Modou Lo moo tax Parcelles suudewu gëmuñu woon bëri. Parcelles ku woon dañuy jël roi des arènes ñoom ñooy seetaan bëri ancien duñ ko gëm. Pa Yérim Jaxate ma dëkkoon cinéma kooku lu waa Parcelles am monument dañ kaa war a wutal monument. kooku moo fa nekk première ménagère bu ma xam bu yii siiw indi sos ñoom indi ñoom seen métraillage indi ñëpp. macha allah Pa Yérim moo xawoon a jël nii tuuti. macha allah paa bu baax. waaw sax merci. paa boobu dama ko daan yóbbu ba buntu këram sama taxi. macha bu allah làmb jeexee man la daan sowa mais kooku jàngal na ma si Parcelles loo xamante ni
bu ma la nee parcelle dama kaa miin rek dama kaa miin. macha allah pour ñu gagner du temps rek yaakaar naa ne foofu la ñuy tëjee tamit deuxième partie boobu ñu dugg nag ci le 19 avril. le 19 avril nag Alaaji Makan Mbengue moo ko tëgg mu dox ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène mais également am na combat spécial boo xam ne moo dox ci diggante Boy Waranka ak Alioune Sèye Junior di drapeau Serigne Baye micro central te yaakaar naa ne Serigne Baye tamit ci kër gi la bokk liggéey fi liggéey bu am solo àndan ak Père Gasson macha allah ñu ànd ci jom ngor fulla fayda ba yàlla weddi Père Gasson dem ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaari ko àjjana mbokk yi tàkkusaan googu dañ ci am Gammu Gueye numéro 2 mu war a jàkkaarloog caat bu waalo waaye mbokk yi tàkkusaan googu dinañ ci am Ambroise doomu Pikine war a jàkkaarloog ak Junior ak Go mbokk yi tàkkusaan googu dinañ ci am Songatin ak ki nga xam ne mooy wuli wuliwaat am na yeneen combat yoo xamante bi nii incha allahu rabbi Gaston production dinañ ko taxawal ci tàkkusaan googu Alaaji Makan yaakaar naa ne bu fekkee ne yemb na rek ñu ñëw ci tàkkusaanu le 19 avril Ada Fass ak Eumeu Sène fan la xalaat bi jógee nan nga jekk saa yi Ada jóge ci digganteem ak Liss Eumeu Sène jóge ci digganteem ak Franc nga boole loolu inspiration bi fan la jógee non sooy fàttaliku xam nga